Touba ca kanam moom li ma wóor mooy bërigo ba teg ci mbartal la rek ku teg sa loxo bërigo bi dana dem ku tegul sa loxo dana dem. damaa defe ne kuy liggéeyal Serigne Touba nun noo ci war a jiitu ndax li nu Serigne Touba defal mun nu ko fay mukk ci àdduna. Serigne Touba dem ci géej gi liggéeyal boromam lu tal lim ko liggéeyal juróom-ñetti at yi manqué tuuti dikk wàcc si Daaru Salaam ñu ganalee ko fa loolu itam dootu am te nun yàlla may nañu ko ba noppi kon nag nun mun noo fay Serigne Touba. kuy màggal si nga indaale ñaari téeméeri dërëm barkeeloo ko ci doxu Touba ca kanam ci safar ji ku màggal si wut nga yóbbante ko waaye kenn ku ne ci mboolem ñi nga xam ne man maay seen wasila ak ñi nga xam ne noo bokk Serigne Touba te bokk pas-pas maa ngi leen koy ñaan kenn bañ leen cee man kenn du ma ci njëkk waaye nag ñaar téeméer tuuti na lool dañ ko wax waaye ku mën a def lu ëpp ñaar téeméer it nga def ko def sa ñaq ci safar ji mag ak ndaw góor ak jigéen waaw maanaam kenn nag bu kenn am barke ba defee ne bokkoo ci waaw ndax sëriñ bi da cee jiital boppam ba noppi moo tax kon nag ñu ngi koy sant ñu ne ci bitim réew ak ñu ne ci biir réew mi. safar nag da ngeen xam ne bu tàmbalee 18 safar mooy bisu màggal ga 19 ak 20 yëpp bu ñu xëyee day fekk màggal gi jeex waaw kon nag njëriñ li mi ngi ci diggante weer wi teru wi ak bisu màggal ga. kii maam Cheikh Anta mu mag ma moo ko joxe ak Sëriñ Aafiya kii Cheikh Mouhamadoul Mamoun moo ko joxe kii Cheikh Mouhamadou Rokhaya moo ko joxe ak i rakkam Sëriñ Modou Mamoun itam yóbbaale na rakkam yëpp mboolem ko suñ nga xam meññ kii soxna Astu Mbàkke soxna Mbenn Mbàkke sunu waajur bu jigéen wa moo ko joxe ak mboolem ñi mbokkal Maam Mor Jaara ñoom la ko joxeel. waaw lii nag donga yi nga xam ne dañoo aju Daaru Salaam ak Daaru Musteek Baay Faal yeeg ñëpp ñoom la joxe wàllil fii ne ku njëkkante la daal njëkkante la kon nag ku yeex ñàkk waaw nan fexe ba bañ a ñàkk jërë ngeen jëf.